dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo. Serigne Cheikh Mbacké yaa ak sëñ Ahma ak Ousseynou Mbaye dëgg yàlla lii may wax damaa ñor moo tax ma di leen ko yónni ndax dama àgg ci koo xam ne wax dëgg yàlla li ma yónn bu ci lii toppee nag nday diis tudduma kenn tuddaguma nag baatub kenn waaye bis ni tey daal maa ngi lay yónni ci ñoom yéen ñett ñooñu yow Ousseynou Mbaye ak sëñ Ahma di ko tàmbalee ci Daba Ndiaye ba ci doomi Ousseynou Mbaye ji ma mujj yor muy maam Jaara bis ni que tey na nga leen leeral ñoom ñëpp ñu ne ci bitim réew ak ñu ne ci biir réew mi bis ni que tey jéggal naa ñëpp ci wàllu soxna mënatuma ko loolu la yàlla def ñaar dal na ma doon naa mag te tooguma te wéradi day am te at yii ma am day tuuteetee ma àgg ci seex yi ba ci juróom-ñaar ndax man muy dund ba am juróom-ñaar fekkeer la ma fa ma doon wéyee mën na koo wéyee waaye nag bu fu ma la wéyee nag maanaam ak mooy déedéet ndax kon sax yàlla ëllëg maa ngi lay ñaan itam ngi waxal ma taalibe yi ñoom ñëpp nañ ma jéggalul yàlla ndax sëñ Saliou mi nu gën sax da ko daa wax ndax xaw ma lu ma tooñ yàlla ba tax mu teg ma wiitiis moo tax ma bëgg nga jottali ma jar nañ ko wax ci rajo yi waa gi sëñ Cheikh Ndigal nee na képp ku ko yaakaar wala ku ko bëgg na nga ko jéggalul yàlla ndax xëy na daa def loo xam ne nii moo tax yàlla di ko teg yii te kenn la yàlla jomb te teg aw tiis waaye nag da nga ko muñ waaye nag muñ gi mooy haqiqatu tawba addama aw di man daal li ma xam mooy ñàkk dëgg-dëggi tuub mooy ñàkk a dellu ci la nga defoon man nag li ma fas yéene ci li ma jublu xaw ma lu ma weesu waaye li ma jublu soobee yàlla fasatu may def lu naqari yàlla te di ko tey waaw fi mu ne nii day àgg naa ci foo xam ne nii buñ leen woon julli leen ak war sax ma def lu ko mën naa ko lii nag dama leen a yaakaar yéen ñett ndax wa asidu su'aydayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulan wa imra'atani mimman tardawna min as-su'ada'i an tadilla ihdahuma fa tusakkira ihdahuma al-ukhra wala ya'ba su'ada'u kon léegi war ngeen ma koo defal bu ngeen ma ko defalul ci seeni jëmm itam ngeen def ko ci lii ma wax ngeen defal ma ko ci muraad bi ngeen xam ni maanaam maa ngi ñaan nag bu ma kenn demal ci kilifa bul fàtte ma ñaan ndax abonné ci kilifa seen du ma ko moom am mooy xiirtal si bi mooy tax bépp vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot te nga aimé vidéo bi like leen vidéo bi